بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn muy numéro 186 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ba tey ci histoire suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam histoire am yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ñu koy nettali ci alquranul karim ñi ngi woon kon ci histoire am ci tabax gi mu doon tabax kaaba gi ak suñu maam Ismaïl alayhi salaatu wassalaam jeexaloon nañ histoire boobu suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam yàlla daal di koy bëgg a nattu nag ginnaaw bi nga xam ne suñ maam Ismaïl dem na ba màgg yàlla daal di koy bëgg a nattu boo xam ne nag ci nattu yu metti yi la bokk duñ wax sax rek ci nattu yu metti yi waaye yi gën a metti ci xeetu nattu yi ci la bokk mooy lan mooy borom bi tabaraka wa taala digal ko doomam ji nga xam ne moom la am te booba moom dong la am te booba dem na ba tàmbale dëgër xelam yépp aju ci te maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam dafa yéex a am doom lool ndax suñu yaay Saara dafa mënul woon a am doom ba looloo taxoon sax mu may maam Ibrahim yaay Haajara yàlla daat ko ci may doom maam Ibrahim yéex a am doom lool doomam ji mu yéex a am nag yàlla daat ne ko rendi ko xam ngeen ne nag foofu moom nattu dëgg la nag mag mu dem ba yéex a am doom door a am doom na muy bëgge doom ja it moom dong la am doom ja dem ba dëgër na ca yaakaaram di ajoo bu ne ko woon moom borom bi bu ne ko woon dama ko la nattu ci faat ko nga xam ne moom moo koy faatal boppam moom borom bi loolu rek nattu la waaye déedéet faat gi yow sa bopp yaay jël paaka rendil ko sa bopp
xam nga ne rendi sa doom moom loola moom foofa la nattu rëy na lool du ma wax foofu la nattu yam waaye nag kooku moom ci nattu yi gën a rëy ci la bokk waaye borom bi tabaaraka wa taala defu ko ngir rek mettital ab jaamam waaye moom borom bi dafa am nu muy doxale ak képp koo xam ne bëgg na ko dafa am nu muy doxale ak i xaritam moo di ne daf leen di nattu ba xam moom borom bi am na lu ñuy teg loo xam ne bu borom bi bëggee ñoom loola danañ koy jënde bëggilu borom bi wala déet maanaam borom bi day xool yow loo ko jaral ku ne nag da lay bëgg di xaritoog yow di la yëkkati say garaat ci kem li nga ko jaral yow boo gisee nattu borom bi di ko def ñi mu bëgg nga gis muy nattu yi di gën a yéeg yàlla di la gën a bëgg muy gën a yéeg di gën a metti mu di la gën a bëgg muy gën a yéeg loolu la borom bi xool ndax yow am na fi lenn loo xam ne borom bi jaralu la ko bu yëgee ne moom borom bi amul lenn lu dul ne yow borom bi jaral na la ko yow lu mbir metti metti moom borom bi jaral na la ko boobaa nag mu ci la lay jox nag garaat yu rëy ya waaye fii yaa ngi bàyyi affaire ne lii moom borom bi jëralaguma ko kon ba tey am nay garaat yum la dul jox kon nattu bi moom boo bëggee doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala bëgg borom bi sopp la sopp gu rëy waaye ba nga xam ne moom ay examen min sa kanam dana la nattu nga jàll mu nattuwaat ngay jàll mu lay examen ngay jàll ba keroog ngay àgg fa nga bëgg àgg loo mën a gën a nag muñ borom bi tabaaraka wa taala di la ko jaral mooy kon yaa ngi admis ci examen yi kon nattu bu ne jàppal ne examen la te xam ngeen ni kiy jàng ci école bi buy tàmbale rek examen yi tàmbale waaw classe booy jàll da ngay def examen daal di jàll boobu bu fekkee ne yaa ngi jàll ba am ab diplôme da ngay ba même diplôme bi sax boo koy am da ngay def examen boo admis door a am diplôme bi noonu ngay def ba jeexal université te teewul sax da ngay continuer waat di jàngaat di def ay examen maanaam examen bu ne am na lu mu lay jox garaat bu mu lay jox boo xam ne boo ko jàllee nga koy am boo ko jàllul nag doo ko am kon nag garaati xaritoog borom bi tabaaraka wa taala yi jàppal ne examen yi lay jàllale ci par garaat mooy nattooy ñëw borom bi tabaaraka wa taala di la ci xool di la ci examen ba xam yow foo ci toll boo jàllee am nga garaat jàllaat ci beneen mu jékki-jékki tegalaatal la nattoom xool ba xam nga jàllaat ci beneen noonu ngay def nag di yéeg ba àgg foo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moom moo la fay àggale ci yërmandeem fii ne kon nañ xool examen bi yàlla doon defal suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam bi examen moom defe naa bu doon ne ci ñun ñii la ko def ñii admet dana néew moom mooy digal ko ne ko rayal sa doom ji ray ko jëlal paaka nga ray ko suñ borom tabaaraka wa taala di ñu nettali loolu ci alquran mu ne falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fi lmanami anni adbahuk wa basharnahu bi ghulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fi lmanami anni adbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin bam demee ba suñu naam Ibrahim màgg nekk ci digg dooleem suñu maam Ibrahim ñëwul ko ne ko man de dañ maa wan ci nelaw te xam ngeen ne génti yonent yi dëgg lay doon maanaam yonent yi bu ñu gént seen gént dëgg la daa am lu leen yàllay wan
mu ne ko dañ maa wan ci nelaw damaa gis ci nelaw ne dama laa war a rey kon moom borom bi moo ma ko digal kon nag xoolal ba xam looy def yow daal loo ci gis doom ji daal di koy tontu ne ko yaa abati fa'al maa tu'mar yow sama baay defal liñ la digal danga ma fekk ma bokk ci ñii muñ insha allah satajiduni insha allah min as-sabirin suñ maam Ibrahim daal di fas yéene jëfe ndigal li daal di koy jël tër ko bëgg ko rendi falamma aslama wa tallahu lil jabin nee na suñ borom nee na bañu jébbalee seen bopp seen borom nangu ndigal lii pour def ko nangul yàlla ci ndigalam li nee na wa tallahu lil jabin suñ maam Ibrahim daal di tëral maam Ismaïl tëral ni mu ko tërale mooy bopp bi ma kanam gi mooy féete suuf doq gi féete kaw ndax loolu ngir mu bañ a gis kanam gi bu koy rey xam nga nag doo bàyyi jàkkaarloog doomam di ko xool mu lay xool loolu dana xaw a jafe moo tax mu tëral ko noo xam ne doq gee féete kaw ba nga xam ne ci doq gi la koy reyee daal di fas yéene bëgg a rey ndigal li kay da ko fas yéene jëfe ba mu defee loola nag wanaadaynaahu an yaa Ibrahim suñ borom nee na mu woo ko ne ko qad saddaqta ruya yow de li nga gis ci gént gi dëggal nga ko maanaam kon sa ndigalal borom di dëggal nga ko jëfe nga ko inna kadhalika najzil muhsinin nee na ñun noonu la ñuy fayee ñi nga xam ne dañuy rafetal inna hadha la huwa al bala'u al mubin suñ borom bi nee na loolu de mooy natt bu biir ba nag bu mag ba biir ba loolu moom natt bu rëy rëy la nag nee na wa fadaynaahu bi dibhin azim ñu daal di koy jotoo ci am kooy mu rëy ba mu demee ba war a rey rek suñ borom tabaaraka wa taala daal di koy wàcceel am kooy moo xam ne moom la ko wuutalal nga xam ne mu bàyyi suñ maam Ismaïl rey kooy moom yi kon examen boobu suñ borom jaar na ci ak suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam kon buñ dee xool histoire am bii tàmbalee ba muy indi yaay Haajara ba biñ koy wax na rey sa doom foofu yépp ay nattu la nattu yu metti xam ngeen ne bokk na ci nattu yi gën a rëy sag njaboot ak fiirante di dugg ci seen biir ba mënatuñoo nekk sax loola yàllaa ko ci doon nattu ba yaay Saara di fiire yaay Haajara fiire gu metti ba àgg ci daanaka mënatuñoo nekk moom maam Ibrahim lam ci jot a dund metti na ci diggante boobu waaye yàllaa ko ci doon nattu ba xam ak muñ lay dana muñ wala déet maanaam yàlla ci boppam moo def fiir ga ca yaay Saara ngir nattu bi muy xool maam Ibrahim ni mu ciy doxale foofu la nattu gi tàmbalee yàlla daal koy digal mu jële ko foofa yóbbu ko Makka lan moo gën a metti nit jël ak njabootam sa soxna ak sa doom joo xam ne juy door a juddu la tuuti lool nga ñëw teg leen ci ab àll boo xam ne amulu mbay amul lekk amul dara lu fa nekk amul ndox sax te lana leen fa bàyyil yow xam nga ne lii moom buñ ci dundee benn fan ñaari fan day jeex nga bàyyi leen fa won leen gannaaw dem ci àll boo xam ne ay montagnes yi kese la dara nekku fa nit nekku fa kenn nekku fa waaye comme que borom bi moo ko digal moo tax moom day def loola rek wakkirlu ci borom bi waaye nag loolu metti la ci xol di waaye nag borom bi moo koy examen boobu it beneen examen la woon boo xam ne borom bi da koy nattu di xool moom ay ndigali borom bi fu mu ci toll waaye wóolu borom bi ci lim koy digal fan la ci toll moo tax suñu maam Ibrahima moom defu ci lu dul def li ko borom bi de digal rek digal na ko mu wàcc leen fi mu daal leen fi wàcc dem yoonam ndeysaan ba mu demee ba wan leen gannaaw mu taxaw nag di ñaan yàlla dama dëkkal sama sët
ci place boo xam ne ci xur woo xam ne am mbay amu fa dara amu ngir ñu doon ñuy taxawal julli kon nag defal xoli nit ñi ñuy daw jëm ci ñoom te nga wërsëgal leen ci meññat wi ndax ñu bokk ci ñuy sant yàlla daal koy nangul ñaanam googee daal di leen wërsëgal ci meññat yaak ndox ma muy ndoxum zam-zam ba pare it daal di jël ay xoli nit jëmale foofa bañ ñëw dëkk seeg ñoom muy Jurhum ba far foofa nag nekk fu xumba waaye ñaan googu continuer nangu di nangu ba tey gis nga mboolem fu nit nekk rek ab jullit bokk na ci li muy mébét moom dem Makka ñaanal ma dem Makka moom kooku daa bokk kooku ñaan nga moo nangu ba xoli jullit ñi jëm ca place booba ku ci ne tey bëgg nga faa nekk xoolal kon natt booba suñu maam Ibrahima daal di koy defee noona ñu jàngat ci ne it borom bi tabaaraka wa taala bu lay nattu muy metti waaye fekk nag mi ngi lay préparer ay génnuwaay borom bi nattoom yi mu lay nattu am na ay génnuwaay yu mu la ciy defal waaye nag ci kaw boo muñee muñ gu rafet gëm ne borom bi moo lay nattu da ngay jékki-jékki rek mu defal la ci génnuwaay boo xam ne moo lay génnee ca nattu ba gis nga kon suñu maam Ibrahima ba mu fa wàcceeg njabootam bàyyiwul njaboot ga faatu de wala ay ndegment ñëw fa di leen lekk wala ay bandi ñëw fa déedéet moom moo leen sàmmal boppam ba pare nag daal di leen di defal lam ndox daal di leen di fay defal ya ñuy bëgg a lekk yépp ba nga xam ne tumranke wuñ ci dara kon defal na leen génnuwaay foofu defal nag génnuwaay ba pare indi leen ay nit ñu leen di wéttali teg niki noonu gis nga bi mu ñëwee it ci nattu bii mooy ci ray doom ji mu defalaat ko génnuwaay kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala nattu yi boo ko tàmbalee gis mooy kon yaa ngi tàmbalee nag di passé classe lan mooy tax ngay passé di admet mooy ngay muñ gëm ne yàlla moo la ko jaral kon natt bu ñëw neel borom bi dañ ma koo jaral xaritoog yow daf ma koo jaral nga bëgg ma daf ma koo jaral ma am sa yërmaande daf ma koo jaral ma am sa ngërëm daf ma koo jaral borom bi lii ma dal nii metti na waaye yow yaa ma ko jaral yow borom bi sa ngërëm laa ci wut bu ko defee moom dana la defal génnuwaay ba pare na nga atme ci natt boobu yéeg beneen garaat bu gën a kawe di wutaat leneen lu gën a kawe yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu nattu ñëwee dañuy muñ yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne daf ñuy gërëm dëgg gërëm subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي